ni ki daaw jéeg daawaati jéeg Sénégal dafa doon dund s'il vous plaît Sénégal dafa doon dund ay jafe-jafe yooyu indi ay manifestation bokkoon na ci tentative d'élimination wu candidature Pastef Ousmane Sonko en question ba taxoon na ay doomi réew mi ñàkk seen bakkan ay nit ñàkk seen alal ay nit ñàkk seeni cër réew mi nekk ci situation bu doyadi réew yëpp braqué seeni caméra ci suñu dëkk ñu musut yàpp ñu dem ba commission ba ay kii international yi commencé di yëkkati seeni kàddu ci Sénégal naan Sénégal day kenn xamul lu fay xëy ndax armée day ñëw ak ndax lii day ñëw ak yow bi jafe-jafe yooyu yëpp amee Macky Sall xëy indi ab loi tuddee ko loi wu amnistie ñëpp àddu ci ne ko lii baaxul bëgguñu ko parce que nag duñu nangu ay jëf xew ci réew mi nit ñi ñàkk seen bakkan ñàkk seen i cër ñàkk seen alal état bi ñàkk alal lépp loolu ngeen ne daal dañ koy xëy mu ne furaas ñëpp taxaw ne ko lii ànduñu ci mu forcé ko quand même parce que boobu dafa amoon lu ñu woowee majorité mécanique ba ñu voté loi boobee bi ñu ko voté déjà ci biir hémicycle bi laataa ñu ko voté ñi nga xamante ne ñoo féetee woon Pastef jamono jooju nekkoon opposition ne ñoom ànduñu ci ba sax voté wuñu ko qui puisé bi ñu génnee kaso ñu campagne wax ne loolu bokk na ci seen ay kii majeur yi ñu war a def daanaka législative yi loolu rek moo nekkoon mot d'ordre bi parce que Ousmane Sonko bi mu demee Ziguinchor wax na ko feddaliwaat na ko bi mu ñëwee biir hémicycle bi ne leen ne ñu dem ñun ñëpp ñu wuy ji waa léegi ñu xëy Amadou Ba di proposer ay loi nan day interpréter loi boo xam ne yow d'accord ci woon yow loo xam ne àndoo ci woon voté ko kon ne da nga koy interpréter ay tappale la faut arrêter ay tappale la dañu ne ñun nag sénégalais yi politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé du ngeen xëy contre benn mbir tey ngeen nekk au pouvoir ñëw ne da ngeen di xool ni ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon loolu mooy lan loolu xel mën na ko nangu su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkuloon ci hémicycle ba lay passé ñu ne waaw mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté c'est quoi ça ñun aussi tamit sénégalais yi dañu sonn quoi qu'on nous respecte symbole justice balance la Amadou Ba sa loi bi nga tëgg da nga ne léegi symbole justice fas bu ñu jatan ngalab ko la benn côté lay xool loolu duñ ko nangu nous mettons le président de la République face à ses responsabilités parce que nag moom moo ñëw poser un acte fort mooy démissionner de son poste de secrétaire général du PASTEF Sénégal ak àdduna bi yëpp applaudir ko ñëpp tàcc parce que loolu c'est un acte à saluer waaye loolu du rek acte génn na non da nga koy taxawaay da nga koy jëfee et c'est le moment de nous le prouver tout de suite mu jël une décision qui va à l'encontre de dire à son gouvernement et à ses députés arrêté leen seen lii ngeen bëgg a def parce que ay tappale la te nekkul ci jub teguwul ci jubal teguwul ci jubanti il faut arrêter parce que jubanti nag mooy changer li fi daan ne et lii c'est la répétition de liñ fi mës a am yëpp à chaque fois que des politiques am nañ majorité assemblée nationale foyee nañ askan bi à chaque fois mais parce que warul mën a bokk ci loolee et je vous dis les gars loi bii moo gën a graaw le quart bloquant de Abdoulaye Wade et j'appelle les Sénégalais à être prêts à se tenir prêts les forces vives de la nation nañu xam ne cette loi là lu mu laaj dinañ ci taxaw xeex ko nous mettrons les députés face à leurs responsabilités député Pastef comme député de l'opposition ngeen jël seen responsabilité que cette interprétation là bu mu jàll parce que ñun même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku munti doon askan bi ñoo leen yóbbu assemblée nationale fàttaliku leen ko kon nekku leen fa pour ay soxlay parti wala ay tappalay parti da ngeen fa nekkal askan bi leen fa yóbbu kon jël leen seen ay responsabilité loolu mooy bi ci njëkk comme fi ñu toll ni nag mooy wax leen informer leen ñaax leen ba pare yàpp leen ba pare xamal leen ne peuple bi pare na xamal leen ne ñun fàttewuñ ñun sommes pas amnésiques buñ yeggee ci leneen lu mu laaj bu boobaa ñu taxaw ci loolee mais tàggateem bi nii
loi bi lañ bëgg mu dëñ amul interpréter amul expliquer amul waxee ko neneen amul jaaree ko beneen yoon amul raccourci loi bi na tëb te loolu la sénégalais yi bëgg loolu ngeen campagne loolu ngeen dig sénégalais yi loolu ngeen ñu wax def leen ko loolu mooy jub loolu mooy jubal loolu mooy jubanti su ngeen ko deful yéen a ngi ca leneen te vous aurez toujours le peuple en face à commencer par Y'en a marre et loolu dafa dañu bëgg mu leer dañu bëgg mu leer kenn duñu foyee